do ay fo do ay mili mili ba deug neexul ko len tagalul du dak yena mom dak ep na yena tax asulaw be di circuler yena defar sama dossier ci souf la nekkon yena ko tek ci kaw na rafet ta sante jaay na rafet tege dara bete ben ben ay bete ben ben